kon ba léegi ñu ngi waat fii si hôpital bu Diagane Barka bi kii mooy jiite CDS bi Abdoulaye Sy aywa bisimilah gannaaw boo xamante ni gis nga ab mouvement bu bokk ci commune bi def seeni am donte la bariwut waaye ñu ñëw tàmbale ko si hôpital bi nga xamante ni bokk nga si njiiri ana tey lan mooy sa yëg-yëg ci geste bi. asalaamaaleykum maa ngi bon di leen féliciter encore te di leen encourager di am kontaan lool ci initiative bi man nag maay président maay secrétaire exécutif bu poste bi bon du ma def lu dul rafetlu lii di leen féliciter parce que dafa nekkoon loo xam ne dañ koy teewoon lool te bon on a fait tout pour am ko nekkoon suñu problème te ñii soxla woon nañu ko la charge-femme fii l'ICP et la charge-femme donc ñoom pour ñu amoon ko problème la woon man mii j'étais pas au courant pour am ko man dama jékki-jékki mouvement bi woo mënuma yéen lan mooy seen objectif tey ci pour faire comme 2019 ma ne lan man presque dama si am kii xaaral ma contacté man am ma laaj day bu ko contacté laaj ko moom teg na ma si yoon dama lii ak lii suñ ko amoon en attendant dina ci mën a jàppale donc loolu laa ko def informé mouvement bi bon côté mouvement bi ñun amuñ seen pay concernant la santé parce que lii c'est pas la première fois keroog bi ñu jógee seet si bi ñu leen waxee suñu problème da ngeen jékki indi ñu booba ñun amuñu ndox ñu ngi am problème ndox ñu jékki-jékki wax ñu suñu teen bi def les moyens may ñu mën a pompe indi teg si kii donc yooyu yëpp mouvement bi moom ñu ngi leen di remercier vraiment ñu ngi leen di remercier di féliciter encore président bi Nazir te mu xam ne ñun incha allah ñu ngi si ginnaawam lépp lu mu bëgg daal incha allah dinañ ko si jàppale incha allah jërëjëf. merci beaucoup Abdoulaye Sy. voilà bàjjenu gox Yaamati Mbodj. Yaamati salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw mouvement bi si commune bi la dëkk jéggaane wuñ ko waa doomu commune bi la ñëw nañ fi ñetti yoon yëpp ndimbal la ñeel hôpital bi yow nga nekk bàjjenu gox tey jii ñu nekk si maladie boo xamante ni ëlëm na àdduna wërngal këpp rawatina nag suñ Sénégal gii nga xam ne 16 millions d'habitants la waaye rawatina suñ commune bii nga xamante ni bokk na si commune yi gën a ndaw tey jii nii ñuy faggaru di fàggandeku ngir jéem a mucc ba tax ñu dajale as lëf ñëw dooleel si ko hôpital bi nga nekk bàjjenu gox yan kàddu nga yëkkati si loolu. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di sant di gërëm man Mati Mbodj bàjjenu gox di poste santé Diagane Barka man awma lu dul rafetlu lii rek parce que mbir la moo xamante ne yéen ñi ko def sax xamuleen naka la parce que fii ay doomu aadama ñoo fi nekk di accueillir ay doomu aadama xamuñ naka la ñuy ñëwee. te mënuñ koo xam saa ñu amoon lii nga xam ne mooy thermoflash bi nga xam ne moom lañ mën a xamee ndax malade bi ñëw am na jàngoro bi wala amul ko ci ay risque lañ nekkoon te dawuñ ci benn yoon kon nag lii boo leen ñëwee indi ko dimbalee leen ko defe naa ne def ngeen loo xam ne xamu leen sax fi mu toll ci man fii may wax fi mu ne nii xol lay waxee parce que damaa kontaan trop amul daal lu dul di ñaanal président moo xam fa mu bugg a yegg yal na ko fa yàlla yóbbu kontaan nañ bu baax a baax. parce que lii doon na loo xam ne ñun dëkk bi sax waroon nañoo mën a jël engagement pour defal ko doomu aadama yi nga xam ne ñoo toog fii di accueillir ñëpp ku ci nekk di ñëw te xamuñ dem ñu kon moom su ko defee tey amuñ lu dul di ko ñaanal maa ngi gërëm ñëpp di sant asalaamaaleykum. merci beaucoup.